ay cuma gi noonu nee naa leen ne jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew Serigne Dramé Wakana Haqqan di Serigne Laslaar di Serigne bu yàlla baaxal ci wàllum ñaan yow mi nga xamante ne da nga amee rab sonal la wala cat sonal la wala nga bëgg li nga xamante ne mooy kaaraange bëgg wërsëg bu yaatoo yaatu ñëwal jëflanteeg Serigne bi ci lu baax bu ko defee nga gis li nga xamante ne mooy résultat yow mi nga xamante ne da nga bëgg si jaaro yi ay jaaro ubbeeku Serigne bi moo ngay jaaro yi nee naa leen jaaroom benn jaaro la ci réew mi yow mi nga xamante ne da nga bugg tukki nga dugg fu nekk mënoo tukki boo ñëwee si sëriñ bi di nga tukki incha allah waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg nopp muy góor muy jigéen da sëriñ bi dox ci li nga xamante ne mooy nopp du yàgg dara nga gis résultat waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg bayre bu saf sàpp foo taxaw gars yi naan la yow la ñëwal si sëriñ bi waaye yow mi nga xamante ni da nga néew kàttan di gaaw a daanu sëriñ bi moo nga garab goo xamante ne bu la ko joxee kër ga dina neex ba jigi dayoo waaye yow mi nga xamante ne da nga amee hémorroïde moo xam interne wala externe sëriñ bi moo ngay garabu hémorroïde yi nee naa leen kenn la ci réew mi numéro maa ngi noonu képp ku bëgg jëflante ak sëriñ bi woo ko mu wax la fu mu nekkee. oh oui entraînement am feeñ na xamul tax ma la koy wax. da ngay jël Tapha Tine poids bi mu yoroon contre Balla Gaye na la def ba mu dañ. enlever bi poids c'est dur mon frère c'est très dur. c'est pas facile. li mu dindi bëri na te boo xoolee ñaawut quoi yaa ngi comprendre donc loolu dañ ko koy jox mais dama lay wax rek ci performance MMA bi moom foofu y a un calcul foofu moom y a quelque chose que man dama koy décliner quoi je suis désolé pour une préparation durer longtemps comme ça nga ñëw performance bii nga jox ñu ko maa ngi jégalu Petit Lo mi nga xam ne sax ci défaite la jóge woon keroog bi mu ñëwee gis nga performance am. carrément je suis désolé. mais même général Malika. performance non général Malika hors pair. waaw mais loolu dama koy comprendre xam nga dama koy comprendre attitude bëre bi moo dañ ñëwagut ci moom ba tey mi ngi ci. maanaam bëre bi bëre wër ndomba bi dóor coup cuisse nii pour mu wàcc pour mu tegal ko 4 appuis gis nga am na benn moment mu koy pousse mu teg 4 appuis ma ne ko jàmbaar lii du làmb waay. tu vois donc. mais man tey lu ma gën a neex si moom mooy approche bi quoi da ngay gis détermination bi. ba pare voilà Petit Lo waaw. mais Petit Lo nag Petit Lo bu ko deful nag bu ko deful tey. bu ko deful du ñibbi ah yow ton père est là ton petit père est là tout ton écurie est là sa papa ñëw sa ñëpp ñëw dagg billet ñëw si si la non booy bi tey gagné ce combat waaw nag vraiment cette motivation loolu est-ce que kenn amoon na ko fa ñi waaw non kenn amu ko fa kenn amu ko fa Tapha Tine rakam moo ñëw mais Petit Lo ñi taxaw ñëpp le roi des arènes jël fa parole wax mais n'oublie pas que Modou Lo est venu aussi pour Tafsir hein. Oui. Ouais, bien sûr. Tafsir aussi. Il est venu vraiment pour Tafsir. Hein. Et sa discussion avec Tafsir, c'est ça comparé à Petit Lo, tu vois. Donc ça veut dire que même Général Malik, je dis que je encouragé, quoi. Tu vois. C'est cool ici. C'était vraiment nice. En tout cas, dans le chapeau. Kon Modou Lo ñëw bi mu fa ñëw noonu joué am na lu mu joué ci psychologiquement athlète yi waroon a combattre. dafa joué sax ci psychologique Tapha Tine moo tax Tapha Tine. Bien sûr. waaw oui. combat général Malika bi aussi ñëw ci. waaw mais combat général Malika bi en fait l'arbitre bi da koo arrêté mais combat bi jeexutoon. waaw gis naa adversaire bi bañ. waaw looloo waral ñu leen wax ne dinañ leen boolewaat revanche. mais général a gagné parce que arbitre bi c'est le maître du terrain moo arrêté. parce que ñoom bëgguñu woon yenn blessures yi di am tamit. merci beaucoup loolu la. il faut ñu mais l'arbitre au moment bu muy arrêté mais le gars boobu noonu il était mi ngi stable. je pense que mënoon na leen a bàyyi ah. c'est du gis nga MMA normalement foo waa ji xaw a perte benn 30 secondes boo xam ne nii il est en normalement de base dañ la koy bindal sax ci texte yi. après 30 secondes tout dépend ci fan lañ la dóor. tu vois bu dee ci ginnaaw bopp day doon 15 secondes bu dee ci temp day doon 25 secondes bu fekkee ne dañu dóor nii ci mâchoire dañuy xam ne mën ngaa revenir dans les 10 secondes qui se suivent comme da ngay gis Tafsir gaañ bi xam nga da koo kaaw bopp bi ne tëf mais ci mâchoire la ko dóor mais xool ko automatiquement waa ji yeewaat comprendre. exactement. mais coach dama gis ni loolu tam si seen côté organisation la xam naa ne dañ doon sóor tamit côté assurance yi xam nga des fois tamit. oui ça coûte cher pour que nga am concussion mooy nga am concussion xam nga nu ñu koy wax si français. léegi loolu noonu. voilà loolu noonu tamit da nga koy sóoraale parce que après loolu ça va te coûter de l'argent.
ça coûte cher frère. voilà. mais ci suuf da ngeen a bañ Tapha Tine nan lañ koy bañee Tapha Tine il représentait pas le Baol aujourd'hui. waa léegi na ko ñoo tay waa léegi ñoo il représentait le Sénégal. ñun tey on ne pas haïr un lutteur wala tey jii ku def MMA di représenter le Sénégal Tapha Tine tey il portait le drapeau du Sénégal. tey jàmbaar waa léegi yéen ñi sama waa ji est-ce que jar naa toog waa léegi ñoo tay nañ continue. coach ñëwal ci combat Tafsir bi aussi moo si topp yaakaar naa. non Tafsir c'est un beast mais yaakaar naa ne daa déglu sama conseil parce que man keroog bi mu perte dama ne ko yow xaw ma kan moo la yaba mais da ngaa yabaate mënoo nekk ci digg ring di dóorante utiliser ay force te waa ji doom nekkul ci gris bi mais tey bi mu defee loolu xool 1 mètre waa ji sës ci gris bi mu dóor ko tëf saa waay tafu automatiquement da nga koy escanté. moo tax mooy waxoon ma ne démb maa leen koy wax nee naa Tapha Tine pour mu gagné gars yi pour ngeen gagné faw ngeen contrôler ring bi yaa ko war a contrôler yaa war a nekk ci digg bi yow waroo nekk ci case bi boo fa nekkee te pas bien. doo gis ces mouvements yëpp recul lay doon. léegi doo xam kañ ngay daal. léegi combat Tapha Tine bi ñëw nga ci mais comme que à la lettre nga ko topp ñëwal ci combat Tapha Tine bi décortiquer ko rek après ñu jox Modou Mbacké ñëw. Tapha Tine dañoo commencé low kick ñu gis Tapha Tine bu yéex loo. day posé waat question lan moo doon entraînement am fële wàññi poids la woon wala MMA. ndax defu fa daraay mouvement wu MMA. bëre ba sax bëndu boo bëggee dégg-dëgg wax dëgg yàlla. loolu demee moo tax man la combat bu neexut a décortiquer lu tax parce que man ça a l'air plutôt arrangé que quoi ce soit. je suis désolé ndax nag MMA ku ko xam boo takkee nit mu nekk ci case da nga koy yanu ba ci kaw dóor ci suuf te booy ils l'ont montré dès au départ. comme ni Petit Lo def wala. mais oui frérot. da nga koy yónnu ba ci kaw fëggaat ci suuf. Papa Lo yeneen booy yi sax yëpp loolu lañ def. boo ko takkee am doole nga takk ko wéeru mais doo ko takkee di ko dóor ci koy comment ça se fait. waaye moom bi combat bi jeexee gis nañ ko mu def ñetti photo yoo xam ne da nga ensonné. gis nañ ko mu prier ñetti prier yoo xam ne da nga ensonné est-ce que nekkul day wane ni moom léegi oyof na. déedéet victoire bi da koo joom loolu rek la non Tapha Tine mu def victoire bi da koo joom rek. Tapha Tine noonu la moom bu daanee sax day jooy baa muy prier baa muy. il est trop émotionnel quoi. mu ngi émotionnel quoi. moom bu daanee sax day jooy baa day gaaw a jooy. mais Modou Mbacké. léegi man nag damay contester victoire Tapha Tine bi dama koy contester wax dëgg yàlla. maanaam kor bi mu kor waa ji. non du corps sax loolu c'est arrangé déglu ma bu baax ñun on est des combattants de MMA gaañ bi mënu koo dóor jéemu koo dóor lijjantiwu ko te c'est trop facile mais nag damay comprendre facteurs yi ci newoon dafa diis bàyyi korité bàyyi yëpp ñoo toog pour entraîner ce premier combat MMA ñu indil la koo xam ne ni dañ la wax ne la fiche bi 75 combat la champion du monde de Muay Thai te gisuma ko ci YouTube bi dama wër ba tas la réalité en est que booy bi ñëw benn wéq lay wéq su jegee war a dóor Tapha Tine ci kanam du ko dóor man je comprends pas ñu bokkante Tapha Tine takk ko à la place mu yëkkati ko Tapha Tine mel ne attanu ko c'est devenu comme genre tellement comme théâtral à un moment donné c'est je suis vraiment désolé là maa ngi jégalu léegi course Ndiouga dama bëggoon nga ñëw nga développé fii ñu nekkoon nii léegi soo paree nga gérer live bi mun ma préparer parce que damay joobi course Ndiouga yaa ngi fii wala. léegi waaw bisimilah. naka bu ziar naa la di ziar gars yi. lay ziar léegi yow da ngay développé fi ñu nekkoon après nga dugg ak gars yi ci MMA bu tey. mais Mor sa sponsor bi fan la nekk. leeraloo ñu de. waaw sponsor bi course Ndiouga dina si ñëw mu ngi Dubaï comprendre nga. ñu ngi Dubaï. waaw mais Sénégal fii nii am na fi foo ko mën a jotee léegi loolu suba bu ma ñëwee dinaa leen jox numéro boo xam ne ku ko bëgg a jot Sénégal fii da nga koy jot. ku ko contacter si numéro bi aussi da nga koy jot par WhatsApp. voilà ku ko contacter si numéro bi ko si contacter di nga ko jox par WhatsApp léegi su ko defee lépp pièce oto boo soxla wala oto xam nga wala lu mu jëm ci wàllu oto lépp niveau modèle ak yëpp voilà donc ak marque yi. année rek yëpp sama moteur Kia moo paan quoi moo tax may waxaale sama soxla. waaw lépp boo contacter loolu du problème yow si kër gi nga bokk voilà donc moom day ñëw si live bi sax yenn saay quoi. voilà donc course Ndiouga dina si ñëw. mais Mor day jaar waaw. Mor. waaw loolu moom dañ naan alhamdulilah rek parce que aussi tamit xam nga toog di wax ak nit ñi tamit yombul quoi
tu vois. wallaay ndeysaan. aussi tamit Sénégal ñun suñu biir ñoo mën a jàppalante quoi. xam nga yombul tu vois. di ñaan moom confiance bi mu am si yow ba ñëw dékk la ko tu vois. ñun tamit ñu si ubbeeku quoi incha allah. ñu ñeneen ak ñeneen ñëwaat parce que tu le mérites quoi wax dëgg yàlla ñu nekk ci live bi yëpp ñu bëgg ay produits wane seen fësal seen produit nañ contacter Mor incha allah gars yi yëpp alhamdulilah parce que doo xam kan ak kan fi nekk quoi tu vois gars yi yëpp ñu si jàpp incha allah. am na solo Pape. voilà Mor ma bëggoon dugal la ñaar loolu tamit. parce que si c'est automobile bi waaw am na solo trop démb si guddi la gars yi doon waxtaan ba def ko léegi nag gis naa affiche bi rafet na trop mais dama bëggoon rek jusque ki la ko defaral mu fexe ba nga xam ne yow boo toogee numéro bi day feeñ donc jusque kii bi nu mu tuddati logo bi ak enseigne bi mu yéeg tuuti nga xam ne numéro bi day feeñ nga xam ne ku mën a screen sax dina am numéro bi boo ko gisee automatiquement dina mën a contacter sans problème quoi mooy gën a yomb. numéro bi am na beneen logo boo xam ne coach Dioga moom moom lay waaj a defar nii pour numéro bi feeñ. Ne le manquez surtout pas. CGC Automobile vous propose une marque pièces d'automobile. Venez voir CGC accompagné et sponsorisé Mor Kassé Live Lamb TV. sama gars yi bu leen ko manqué CGC Automobile. moo leen di proposé lépp loo xam ne nii jumtukaay la ci wàllum automobile moo xam muy Kia Mercedes Toyota Mazda Land Rover bépp marque boo xam ne ni nit ki mi ngi ko yor ci moom mu doon uri ay nem doon confortable am boo soxlaa pièces yi mu yónnee ko ci nu mu gën a gaawee anam yi nag Mor da ngay bouger sa bopp bi ma wax numéro téléphone bi nga xam ne ni war nañ koo war a mën a contacter nee naa leen ci WhatsApp 9 7 1 5 5 5 1 2 6 8 5 8 sama gars yi gaaw leen a gaaw pièces yi du tax wasalaam. macha allah cos da nga nëbboon sa bopp mais cos. cos fii ñëpp am talent di. fii ñëpp am talent cos li nelaw si yow bari na macha allah. gars yi nee na standing ovation pour coach. gars yi dañuy tàkk cos tuuti sax. voix off may leen mu koy kër vraiment. cos yàlla bi moom lu ma nee bëgg ca quoi. Mor waaw ko war a gën a ñeme quoi gars yi nag ñoo fësal seen produit génne ko jox gars yi ñi jël seen wërsëg c'est ça quoi. xam nga mais xoolal Mor wóor na yàlla boo ma joxee détail bi maanaam détail bi moom fi mu nekk Dakar fan lay yónnee tak boo la ko defalee. mën nga yëpp dama la koy jox yëpp dama la koy jox. dama la koy defal vidéo bu nice. yëpp dama la koy jox loolu maa ko fa am. wala ma defal la ko sax Hadj Mansour Mbaye booy publicité xam nga loolu ñëpp koy bëgg a déglu. sa dëgg-dëgg. waaw. ma ne ko waaye ca dëgg-dëgg gone gi pare na nee naa leen marque bi ban la ca dëgg-dëgg nee naa leen CGC automobile lii di Mercedes Mazda Toyota Lamborghini ak bépp xeetu marque boo xam ne nii ca dëgg-dëgg EGC pare na pour jox la matériel moo xam muy Vilebrequin moo xam muy les 4 temps l'admission la compression l'exposition et la détente lépp loo xam ne nii jumtukaayu automobile la ba li ci dëgg-dëgg gone gi pare na